salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare di leen jaajëfal bu baax ci topp gu ngeen ñiy topp tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci secret bu am solo muy secret boo xam ne jat la jat jigéen jat nag nañoo xam ne lu ama am la tey wér a wér la tamit waaw tey ñu fas yéene leen a indil secret jat bu gàtt te efficace ku munta jàpp na kamut moo xam muy nit ku ñuul wala muy nit ku weex muy secret boo xam ne gàtt na wér na lool ba nañu ci gën a sore yow mi soog a ñëw tey topp suñuy vidéo boo abonné gut ñu ngi lay ñaan nga abonné te partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi ñuy dugal fii ay vidéo yi njëriñ kese la te njëriñ moom nu mu gën a yaatu rek gën a baax yow mi bëgg a def loolu si xaar foo man di nekk ci àdduna bi mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi ñi bëgg a bokk ci groupe whatsapp yi groupe yi disponible laat na waaye nag dafa ami sart kon mbokk yi dañuy dikk ak yéen rek ci secret bu am solo bi muy secret jat nukum saarikum biteex lacc am naa njëriñ li nga xam ne nag moom lañ koy jëfandikoo dëgg-dëgg moom dee su ko mën a joxe publiquement ndax li may wax toujours rek YouTube moom dafay penc nag du caagi ne lépp lañ fay mën a indi waaye ku yàlla dogal ba nga xam ne yitte woo nga ko dëgg boo ñu jëlee ci WhatsApp bi rek ci kàttanu yàlla dina la ci dimbale bu baax a baax waaye daal secret jat la gu wér a wér goo xam ne kooko man di def mu jàpp ma xam naa fii dañuy yem ak ngeen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci yeneen i njëriñ wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf